asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi baaxoo topp seen page bi di Leral Baye Fall TV ñoo ngi leen di jaajëfalaat te dina wax ngeen wéyal seen abonné saa su ne ngir ngeen maanaam lépp lu fi bàyyi ko mbokk yi ñoo ngi àndaat ak yéen ci liggéeyal sëriñ bi fii ci tool yi Daaru Fall yi mbàccum gerte mi nga xam ne moom la sëriñ bi digle fii ci toolu Daaru Fall yi bàyyi ko Touba ak li ko wër dikk fii ci tool bi fas yéene jëfe ndigal li comme ni ko sëriñ bi diglee lépp rek yéen ci ànd ak seen page bi di Leral Baye Fall TV ñu fas yéene leen ko digtal ba liggéey bi yemb incha allah jaa ngeen jëf. Cegaañ ma ñëw. Waaw.
acca gaay na yëngu waay bàyyi leen tracteur yi acca mbokk yi ba tey rek kon nan ngeen ko gisee yéen ñi baaxoon a topp seen page bi di Leral Baye Fall TV gis ngeen ko noonu mbàcc mi yegg na quelque naaf moo ci des yéen a ngi gis noonu lii moom mbàccum firdo la boo ko gisee wuute nag maneen mbàcc mi gis ngeen ko noonu dañuy xàjjale gerte gi ak ngooñ bi ba pare nga xam ne day yomb lool ci jërikat yi bu ko defee rek kon ñu fas yéene ànd ak yéen ba keroog liggéey bi di yegg incha allah. waaw mbokk yi ba tey rek kon nii la ànd ak ñun comme ni ñu leen ko diggee woon fii ci seen bi di Leral Baye Fall TV ngeen mbàcc mi daal di yéeg ak Baye Fall yi songu jëri mi lépp rek ñu fas yéene ànd ak yéen te leen ko bëgg rek liggéey bi di yem incha allah jaa ngeen jëf. Cheikh Ndigal Fall di ñaan yàlla sunu borom yàlla na nu bàyyi mu nekk ci sunu kanam lool te yàggal ko ànd ak wér ndax wax dëgg yàlla ñoo yàqul ci dara Fall ñu koy ñaanal fan wu gudd ak mujj wër te yàkkamte liggéeyam taxaw rek bo ñu taxaw ci bu baax a baax def ci lépp lu ñu mën mook sëñ am di Fall borom ci ki Fall wax dëgg yàlla seen liggéey la ñu naan seew déglu lu ñu ci deful rek dañ koo mënul bu ñu ko mënuti sax jéem ko wax dëgg ñoo ngi sant yàlla bu baax di leen sant di leen ñaanal yàlla suñu borom yàlla na leen defal li ñu bokk ñun ñëpp ñu bokk jërëjëf. di ko bëgg rek di ñaan mu yàgg fi te wër rek neex na lool Fall liggéeyal yàlla day dolli kattan day dolli wër day tax doo gaaw a màgget soo bàyyi magu taalibe yëpp ci biir yow dundu leen te wër rek yéen Baye Fall yi amu leen morom. waaw ñu ngi am kontaan bu baax di am mbégte nag saa su ne heure bu ñu xëyee ñu ngi ñaanal sëriñ bi mu yàgg loolu déwén ndax ñun amuñu lu dul sëriñ bi amuñu lu gën sëriñ bi Baye Fall mu ngi waxee ndigal moo tax ñu wax ko saa bu ñu sëriñ bi santee ndigal rek fas yéene koo jëfee te ñun xëyuñu góor ñu duru si ndigalu sëriñ bi ci la ñuy xëy sa saa su ne moo tax fépp sëriñ bi joxe ndigal rek di leen jaayante ne fa waaw jëfe ndigal rek fas yéene bàyyi ci ñu ngi ñaan lépp lu ñu def ci tool yi sëriñ bi nangu ko fuloon ñu ko fekkal ñu feex ak doole yi maam Serap Fall ñu amoon yéene teew te
teewuñu ñu ngi ñaan sa borom lépp lu fi liggéey ñu bokk ko ñoom fuloon ñu ko fekkal ñu fi yàq agul ñu ngi sant Seydou mi nga xam mooy borom tool yi moom jàmbaara lool ak Baye Fall Ndigal yi nga xam ñoo fi teew ndax waar wi teel naa daanu fi mu ne ñu ngi nii si jër bi ak forme ci lañ toll nii waaw ñu ngi sant mbokk taalibe bi ak murid yi nag di ñaan ñi fi teew ren déwén ñun ñëpp teewaat fi ci barke Serigne Touba su fi ne aajo yàlla na faju dooley maam Serap Fall parcours bi nag ñoo ngi nii ñooy waa dooley ndaw ñoom ñoo ngi nii toog waa dooley ndaw ñoo ngi nii toog ñoom fu sëriñ santaane rek da leen gis dinañ fa teew kon ñu waajal xel comme ji incha allahu rabbi xam naa ajuma la doon départ bi bu soobee yàlla ñi ngi sant tamit ndigal yow nga xam ne yaay borom leeru Baye Fall ñu ngi lay sant di la jaajëfal bu baax ñi xam ne li nga def am na solo trop ndax yaa ngi yaatal di yaatale te loolu la maam Serap Fall waxoon waaw Baye Fall daa war a yaatu di yaatale jaajëf Baye ndigal yaara baax tey rek Baara Ndiaye Cheikh Kandji naka nga gisee liggéey bi xam ne suba ba léegi vraiment yaa ngi laata une heure mbàcc ma àgg na bañ soo bu jëri bi liggéey bi ak ni ko Baye Fall yi jëfe ak ni ko sëñ bi digle woon ñu nekk ci démb ba léegi
waaw mbokk yi ba tey rek comme niñ leen ko digge woon ci suba ba léegi yéen a ngi ànd ak seen page bi di Leer Baye Fall TV dafa mel ni nag woote nañ ca daara ja ndax liggéey bi daa mel ne jege na mat ñu woote ca daara ja ñu fas yéene dem taaxeerlu foofu ndigal li ndax Baye Fall moo amul lu dul ndigal dañuy diglu rek ba xam lan lañu sëñ bi war a wax foofu incha allah dinañ leen ko digtal. yéen sëriñ bi mbooloo maa ngi sëñ baa leen di nuyu nuyoo bi gën a sell nee na mi ngi leen di màggal bu baax a baax di leen nuyu ci tëru sëñ Cheikh Ndigal Fall nee mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ci loo xam ne lu ngeen yàgg a dégg la muy sant ak gërëm waaye nag lu ko waay gën a am ñu ni nga soobu ca bu baax a baax rek ndax nee na moo ñu jariñ tey moo ñu jariñ ëllëg nee na yéen nag nee jàmbaar ngeen lool wax dëgg yàlla nee suba ba léegi nee yéen a ngi ci liggéey bi dafa ko yéene ak Pastef waaye nee tàmbali li muy baax baax nee yeggalee ca baax te tool bi yeggagul te tool sëñ bi la te nee na ñu fi fekk si kat bari na ñun ci mat ñu ne fi booba léegi liggéey sëñ bi rek te nee na xamaguñ kenn lañ fiy jóge te nee na ñun moom ñu ngi ñëw ak a dellu suñu kër ne ko noonu ñu xalaat suñu bopp bu baax a baax nag bu ñu xoolee ci ñu fekk si ñu war a am lu ne bàyyi lépp nekkal fi sëriñ bi liggéeyal ko tool yi toll nii ba yeggale les si nee kon ñun bu ñu ñëwee war ko yeggaleel sëriñ bi mu des tuuti nee yaakaar na ni bu subaa nee na giiroo la war a doon nee bu subaa buñ fi yàlla bàyyee nee lim foog ku nekk jëkkante tool bi njëkk faa xëy bëgg koo liggéey mel ni yow. bëgg koo liggéey mel ni yow rek. buñ ko defee rek. nee buñ ko defee. balaa naaj mu yegg. nee balaa naaj mu yegg. kon nag. nee na kon. nañ fanaan. nee nañ fanaan. ba suba. ba suba. ñu yeggale ko. te xam ne fanaan gi. te xam ne fanaan gi. ci liggéey bi la bokk. ci liggéey bi la bokk. ci la ko fi fanaan. ndax ku fi fanaan. saw yiw. saw yiw. day continuer rek. day continuer rek. ba suba. ba suba.
ne kon ñu jàpp loolu bu baax a baax. ngeen xam ne dallu gi ngeen dallu. ngeen xam ne dallu gi ngeen di dallu. dug dallu. yiwul leen di bindal. aw yiwul ñuy bindal rek la. kon nag. nan ci nekk rek. ba mu yegg. bu ñu yeggee. sëñ bi gërëm ñu. bu ñu demee. lañ doon dabu ji. moo ñuy fekk si. kon nag ñu ngi sant ñëpp. jaajëf fa ñu ngi gërëm ñëpp. am ndigalul fanaan. ba suba ak jàmm. ñu yeggale lépp. nee na ñëpp am yitte nag. waaye ku bàyyiwul sa yitte. doo def yitte sëñ bi. sëñ bi mooy yitte yëpp. jërë ngeen jëf. tàllal leen loxo yi taw amin. sëñ Mbacke Ngounda yàlla nga fi yàgg Fall. yàlla nga fi yàgg téwér. ak sëñ Cheikh Ndigal Fall. tàllal leen taw amin. kàddu yi mat na matale na. raayoo leen. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi baaxoo topp seen page bi di Leral Baye Fall TV ñoo ngi leen di jaajëfalaat ci ànd bi ak ñun fii ci Leral Baye Fall TV te di leen wax yéen wéyal seen abonné saa su ne ngir ngeen mën a am lépp lu fi bàyyi ko mbokk yi noonu ngeen ko gisee Baye Fall yi xëyaat nañ ndax fii la ñu fanaan ci dëkk bi Darou Fall xëyaat nañ suba war a jubali tool yi àggale la fa des ci njëriñ mi incha allah ñu baaxoo ko ànd ak yéen jaa ngeen jëf. ñëpp la war dañ ci nekk ba keroog sëñ bi di ci yeewu liggéeyal sëñ bi rek moom ngir wane ne rek liggéeyal sëñ bi moo mag amul ndaw dañ ci nekk rek saa su ne waaw comme bu ko defee ñu daal di ñëwoon rek ci doxal liggéey bi daa nga jëfat na te loolu rek te loolu nag moo ak sonn ci taal bi yëpp te loolu nag ak sonn la ci taal bi yëpp da wane ni rek liggéey sëñ bi amul ndaw amul mag day war su ne saa su ne ci moom di toll kon nag bu ko defee yéen a ngi ànd seen ak ñu baax ba tey ñu ñëwal doxal liggéey bi asalaamaaleykum suñu Baye Gora Ndoye di siyaar bu baax ci magum taalibe bi lay sàmm yaakaar naa bëgg dem ba léegi ñu ngi ci tool yi bëgg dem nañ di ñëw fanaan fii keroog ajjuma ba seet samedi ñu liggéey fanaan ba seet dimanche ñu tool mu doon suñu magum taalibe bi doon suñu Baye di lépp waaye yaakaar naa ñun pour tànk war na ko ñu ci liggéey yaakaar naa bu yombut am
mu toog seen dugub la suñu bàyyi góor yaa ngi nii Darou Fall bii di toog si defar doon di yaa ngi ñaan nag sànni ay kàddu bisimilah. jërëjëf waay yéen yàlla def mag amiin te nangu seenu taal ko alhamdulilah wax dëgg yàlla gën a baax ñu kon yàlla mi nga xam ne mooy dogal yàlla dogal defal leen taalibe bu ñu nangu ndax bu leen neexal mën a yëngu ci leneen ci wàllu àdduna sëriñ bi rek a leen ñor sëriñ bi rek a leen ñor nag sëriñ bi rek a fi ne ñoo ngi leen di ñaanal rek ñu topp ci ñoom ngeen dee ko suuf foofu ngeen dee ñu dina ginnaaw ba taxawoo wala leen di ñaanal bu baax a baax a baax ba ci borom li nga Moussa baax na yàlla sax yaa ngi Darou Fall waaw ñoo ngi siyaar bu wér a wér waaw di daw li sant borom digal bu wér waaw ba ñu taw fépp waaw waaw Fall nga ñaan suñu yàlla yàlla bu dafa aw fanam amiin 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 cëram amiin Fall ñu bokk ñu lépp loo xam ne da ngay liggéey man ñaan ko amiin waay moom Cheikh Fall amiin waay ñu di bàyyi waaw Fall yaa ngi Darou Fall jigéen si Cheikh Fall bu digal ànd ak tànk nag nga doon seen jël ànd ak ñoom seen gis nañ seen kanam ngeen kàddu gi sànni dañuy ñaanal Serigne Cheikh Fall ñu yàgg ko loolu dëgg amiin ndax moom ko ñaanal rek doy ndax moom lépp seen Cheikh Fall rek lay liggéey boppam moom doom wala ñu ngi démb fanaan fi yàlla dogal wala yi doon am yaakaar dañ ci am ay problème ak yooyu sax saa borom far na saafara lépp ndeysaan comme ne si seen ndigal ngay liggéey nag ci lu wér lépp moom yërmande ndeysaan waaye dawal jaajëf Fall jaajëf Fall ak Cheikh Fall jaajëf Fall bàyyi ndigal Guèye lay siyaar waaw yaa ngi nii Darou Fall ci liggéey sëñ bi yan kàddu ngeen sànni waaw am ci mbégte nag ndax ñun moom amul lu dul sëriñ bi te bëggoon lu dul sëriñ bi tamit moo dàq lépp lu ñu am ci kaw suuf tamit ci lu wér saa suñ koy liggéeyal dañ ci am mbégte ndax sëdi lañ fi fanaan xëy vendredi bàjj gerte gi jëri ko tey liggéey bi eggagul ñu fanaanaat fi tey ñu ngi nii di ci yegg rek bu ñu fi waree fanaanaat yi dañ ci fi fanaan liggéey incha allah liggéey sëñ bi moom buñ ci tay incha allah di ko ñaanal mu yàgg fi rek jaajëf Fall yàgg yëpp wér salaamaaleykum mbokku talibé Mourtam lay siyaar bu baax di la ñaanal jàmm di la wax nag ñu doon Darou Fall yi ngeen di defar doon digal nga ànd ak xale yi nag Touba ba Darou Fall waaw ba leen seen jëwee nag yow ñu lay taaxal ay kàddu rek bisimilah xam ne kàddu jigéen ñi moo wax dëgg yàlla ñun boo xamee woon ci benn fan borom vraiment bi ñëw xool yi xaw a suuf daaw ñu rek ci ñaari fan ci tey ñeneen jigéen di may dara moo tax ñu toog di waxtu li ma la mën di waatu ci baax yàlla mooy comme dañu woon fanaan di waatu dañuy fanaan jigéen rek dañuy jibe waaw dëgg yàlla jigéen li moo ñu bàyyi ñu ngi daal am doon benn porte sax jam lan man sama frère gisuma ko de daara tubaab dëgg la doon xale ndaw bilaay kon daal wax dëgg yàlla liggéey bi moo ñu bàyyi jour bi daal ko daal mën a gàttuwaat daal loolu daal jaajëf Fall asalaamaaleykum yéen góor yàlla yi ñuy ziar baax ñu ànd ak suñu Touba Mbacke ndeysaan ba léegi ñu ngi jënd jàmbaar lool xamal la ñu ziar bu baax da nga wax dem ba léegi yaa ngi fi yéen loolu si jàmbaar gi di fi ci donc ñu kàttu bi xam ci ñu kàttu bi xam taalibe yi yow moom murid moom digal si mag Baay Faal sëñ bi woote moom loo mën ko def danga ko war a bàyyi wuy ci xam ne lii rek lay am ah sëriñ bi sëñ Cheikh Fall borom digal moom moo ñu ko wax ana julli ñi wóor natt yi asaka ajuwul màkk kon bu sëñ bi woote ndiir rek nañ tax mooy taxale yëppari nag bu sëñ bi woote ah boo mënee demal nga dem liggéey xam ne bii donc moom lañ ci dese rek yow na bàyyi baan ndigal di ko ñaanal
soñ ba sànq nii ak Serigne Touba moo ci mucc waaw suñu xol seet na ci moom kontaan moom ñàkk fee ñëw daal moom barke Serigne Sall sëñ bi woote nga toog def ko dara nga nekk ak bàyyi Allah sëñ bi laa yaakaar waaw moo jël papa sëñ sëñ bi woote mante def ay lii kese la yàggul ñaari fan incha allah sëriñ la ñu fanaan jërëjëf jaajëf di jël di jolante bi di sant borom Tuubaa ak Cheikh Ibra di sant Cheikh Baye Góor mi sunu bunt ci kër Cheikh Ibra di ñaan borom digal Fall mu yàgg fi lool te yàlla dafa ñu jàmm dafa ñu xéwal may nu wér ndax liggéey bi mel na ne nit ñi am na ci pas-pas lool ndax fas lañu yéen bala noo dem sëriñ bi ñaanal te ñaan gépp day dayanteeg jërëjëf bi sëriñ bi yàlla na ko yàlla defal ku fi ñëw ku ne yàlla nga barkeel ku fi ñëw ku ne yàlla na yàlla defal jàmm sëriñ bi yàlla duñu téeméeri at teg ànd wér njabootam bi yàlla na yàlla defal cet dafa ñu xéewal ci doole borom digal jërëjëfati waaye Touba da ngay xam da ngeen bokk ci kër gi waaw ci kër ga la oto yi newul biir wax naa la ba tay yow wax naa la ba tay bu suñu taxaw de bàyyi bi laal ci kër gi kër gi non waay tey ma lu barke kon sëñ bi yéen a ngi dem bay ngay wuy mbokk yi kon nag dafa mel ne liggéey bi digge woon ak yéen léegi tey mu mat ndax boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi dafa mel ne dégg ngeen kàddu yi sëriñ bi jox Sëriñ Mbàkke Ngounda jàllale ko ci mbooloo mi mu ngi noonu Sëriñ Mbàkke Ngounda gi waxtaan ak mbooloo mi ñu fas yéene yëggale naa fi mën a àgg rek di ci des ñu bàyyi ko fi dong yi daal di yeewee ba dégg ak lu leen digal
yow ne wax dañ tax mu ne yàlla na fi yàgg da ban ko wér ko wax bi ne xëy na bekk de yàlla fi yàgg tan ko wér ko wax yàlla fi yàgg ci yàlla fi yàgg ci min min rek allo asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi man bu ñëw ak suuf da ngeen toog ak leen suuf toog si na toog waaye yéen ñëpp ñu fi nekk sëñ Mbacke Ngounda nee na ne kenn kon wax ci làmmiñam Serigne Cheikh Ndigal Fall yàlla na fi yàgg tànn ku wér yàlla moo def ak ku mën a ku tal ak ku fekk yàlla ko yàlla defal ko wala ko ñu taalibe yëpp sëñ Mbacke nee na sëñ bi xolam seet na baax a baax te bi sëñ bi ñëwee léegi dana ko lii leen bëggoon a yeggale mu ne ko sama xol sedd na ñaan la rek ñu dem beneen balaa gën a guddi kon nee na sëñ bi ne yàlla seen xol sedd yéen itam ne lim nu ñaanal yàlla nu dal moom it liñ ko ñaanal yàlla na ko dal nee na yoon wi nii rek la fexe ba niir wuy taw rek ñu ronu ko te niir wuy taw mooy ndigal ndigal loo dégg rek noo mën a fexe ba teew ca nga teew ca bu ko defee buy taw nga tooy bu ko yàgg a def am ngërëmal sëñ bi te ko am ngërëmal sëñ bi am ngërëmal sëñ Tuubaa am ngërëmal yonent bi am ngërëmal yàlla te àjjana li muy neex neex ngërëmal yàlla ko dàq te fii lañ koy sàkkoo te ku xeeb ndigal yi nag doo mën a am loolee kon nan sax ci ndigal yi te bañ koo xeeb xam na taalibe su mënta joxe waxtoom bu mënta joxe waxtoom mënta joxe alalam taalibeem def na waxtu bi mooy lii sëñ bi santaane na nga am sa yitte bàyyi ko adduna fu mu toll yitte yaa ngi fi du jeex mukk waaye du regg mukki nag kenn du ko dénkit te loo ko dénk yàq weesu maxe wala lakk wala nëpp loolu loo dénk àdduna rek loola mën na ci am waaye loo dénk yàlla loolu lépp du ci am kon nañuy dénk yàlla dénk yàlla nag lii ca la bokk dégg ndigal dem jëfe ko loolu ci dénk yàlla bokk la ñuy tere ñu bañ caa gis jërëjëf ñun suñu doom yi xéewal yi loolu jàmm ji nee ñu sant suñu doom yi ak mbokk taalibe yëpp ñu ngi ci biir nit ñi waaye ñu ngi seetlu nag ñu ngi gis ku ci jëf ngir yàlla rek yaa ngi ci yoon ku ci jëf ngir àdduna àdduna rek ngay dégg boo ñëwee tool ba noppi nag defal ngir yàlla rek jëfal ngir yàlla rek moo ñuy jëriñ lépp lu ne ci yow ndax lépp lu ne ci yow nekkul ci yàlla li nekkul ci yow li nekkul ci yow moo nekk ci yàlla mooy jëf ju baax joo romb rek jëf ju baax joo romb rek fàtte ko bu la defoon naa démb bu la defoon naa démb du ma def suba bu la joxoon naa démb bu la joxoon naa démb du ma joxe tey ndax yàlla mi la mayoon démb ndax yàlla mi la mayoon démb moo la may tey kon bul ko xañ tey jii kon bul ko xañ tey jii mi la joxoon alal moo la ko joxaat kon bul ko xañ bu dencal dara sëñ bi bu dencal dara sëñ lépp lu am sëñ bi soxla ko
nañ ko ko bàyyee muy doom ji muy alal ji muy doole ji bu ko defee loolu defaru na te dootu yàqu jërëjëf sëñ bi Fall Fall maa ngi ñaan kat Fall sëñ Mbacke mii nga ñaanal ñu ko yàlla yàggal ko fi lool mooy suñu roy waay ñun de ñaanal ko bu baax Fall suñu doomi sëriñ bi sëriñ bi la waaye foo ko fekk bu fekkee xamoo ko doo xam ne sëñ Cheikh ñaanal ko bu baax Fall moo lay mën ca li ngeen di def te bu ko neexoon du def loolu kon moom it yal na ko yàlla musal ñu ci bëggu bàyyam jërëjëf Fall waaw sëñ Soy bu Fall ñoom ñëpp waaw moom daal kenn desu ñëpp a ngi ci biir daal kon nag kenn ku ne fasal la nga bëgg ngeen fasal ma ci juróom-ñaari soxla waaw mbokk yi comme noonu ngeen ko dégg rek noonu lañ ko àndandoo woon ngeen ci liggéey bi kon duñ def lu dul jox leen dig daje ba beneen yoon incha allah jaa ngeen jëfati